alors sama gars yi j'espère que yéen a ngi am jàmm bu baax tey dama ñëw pour par exemple dama bon dañoo ñëw pour optimiser comme correction exercice bi quoi comme exercice bi ñu defoon bi ñu dugaloon kenn si plateforme bi mooy si cours gratuit yeeg genre yooyu noonu quoi cours Python bi exercice Python bi du moins quoi xam nga la dernière fois après ñu jot a xool bi ñu xoolee woon du moins lan mooy variable yi en Python ak yooyu noonu tey dañuy ñëw ak condition et tout tey dañuy ñëw pour xool lan mooy fonction yi en Python quoi ba tey si cours gratuit la genre et tout de ce fait ñi nga xam ne inscrire guñ si plateforme bi mën ngeen dugg ngeen créer seen compte ngeen connecté wu gratuitement quoi pour mën accéder si cours yi exercice yi maintenant tey exercice bi lii la woon maanaam calculatrice simple la woon quoi ak Python du coup dañuy laaj nit ki ñaari nombre moom mu dugal ban opérateur la soxla ak genre yooyu noonu après en fonction si moom lim laaj ñu daal def kii bi quoi ñu appliquer kii bi ñu appliquer calcul bi voilà calcul bi mu correspond quoi cette fois-ci tey au lieu ñuy def if int option égale 1 print nangam ak nangam tey ay fonction la ñuy utiliser maintenant pour fonction yi dafa am ñaari type de fonction d'abord am na yi ñu naan ay fonction avec paramètre wala fonction sans paramètre comme par exemple supposons ñu nañ commenter lii nii d'abord ba pare voilà mi ngi daf ngeen SB ni commenté nañ suñ code bi suñ exécuté normalement warul afficher dara quoi voilà gis ngeen deful dara maintenant fonction yi suñuy déclarer fonction dañ naan def la ñuy déclarer fonction quoi def comme en wolof maanaam defal def moom la ñuy déclarer fonction bi ñuy déclarer fonction dañ naan def par exemple après ñu jox ko turu fonction bi par exemple ñu ne ko def addition maanaam turu fonction bi quoi mais waroo leen def tiret yii nii gis ngeen waroo leen def ay guillemets wala ay crochet yii nii wala ay accent yii nii yëpp waroo leen kaa def am ngeen droit def par exemple ngeen def première lettre ngeen ne majuscule gis ngeen addition première lettre majuscule wala ngeen ne par exemple nii calcul ngeen def tiret du bas par exemple addition gis ngeen mën ngeen def nii tamit mais li ma leen di déconseiller mooy par exemple ngeen ñëw di def ay accent wala ay tiret yii nii lii nii c'est déconseillé du coup dañ naan def par exemple addition gis ngeen après ñu tëj parenthèse gis ngeen ñu def 2 points ñu dem fii nii quoi maintenant soo leen ñëw à la ligne waroo leen sës nii nii parce que liñ naan indentation maanaam da ngeen war a bàyyi espace bi gis ngeen espace bii nii yëpp amul dara quoi fii yëpp amul dara automatiquement fii nga war a bind mais waroo ñëw rek nii nii sinon fonction bi du dox comme ni nga ko yaakaaree wala soo leen defee def addition parenthèse 2 points soo leen bësee entrée si seen clavier automatiquement moom dina leen indi fi ngeen war a ñëw quoi ñu daan ne par exemple print bonjour gis ngeen virgule hello suñ lancé suñ exécuté code bi cette fois-ci bon alors pourquoi ça voilà gis ngeen xam ngeen nii ñun def nañ def addition ñu ne print bonjour hello te pourtant affiché wul dara parce que fonction bépp fonction buñ fi créé nii ak def dañ kaa war a appeler dañoo war a def turu fonction bi addition comme fonction bi ñu tudd addition ñu def parenthèse gis ngeen addition ñu def parenthèse pour appeler fonction bi nes bii nii créé nañ suñ fonction def nañ appel bi léegi suñ la exécuté waatee gis ngeen daf ñu ne bonjour hello parce que tey def nañ appel bi quoi sànq defuñu woon appel bi lii la woon moo tax suñ bësee gis ngeen du indi dara mais puisque tey def nañ appel bi gis ngeen daf ñu naan bonjour hello maintenant bu fekkee par exemple comme fonction avec paramètre ou fonction sans paramètre si biir parenthèse bii nii ngeen di dugal paramètres yi soit ngeen par exemple a virgule b maanaam pour fekkee ñaari paramètre la fekkee benn paramètre ngeen ne a wala par exemple supposons ñu bëgg a nuyu nit ak turam ñu daan ne par exemple
benn paramètre non maanaam nit ki fii day am benn paramètre non ñu daal ne ko bonjour hello après ñu daal def bonjour hello crochet yi gis ngeen ñu ne point format pour formater quoi gis ngeen format ñu ne non normalement daa war a wax bonjour hello non format non bi daf koy dugal fii nii du coup s bi nii fonction bi nii day jël paramètre non par contre bu fekkee lii la s bi nii jëlul paramètre s bi nii mi ngi jël paramètre suñu exécuté waatee gis ngeen erreur la def lu tax parce que fonction bi daa war a jël benn paramètre non te ñun biñ koy appel fii nii joxuñ ko benn paramètre quoi du coup ñun dañ koy jox benn non ñu ne ko par exemple ñu tij géeme ñu ne ko par exemple ndaw gis nga s bi nii jox nañ ko benn paramètre bi moo nekk nii suñu exécuté waatee sa tey